أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر خسد بنك عنوان بموي رحلتي إلى الحرمين الشريفين sama rihla sama tukki jëm ci ñaari xaram yu tedd yooyu te mooy Makka ak Madina xam naa ne bu taxutoon ak sàkku bu ustaaz sàkku ñun ñu ñëw sax konoon duñ ñëw parce que firéem mi rek doy na waaw waaye ala kulli xaalin loolu ndigal la moo tax ci ndigal dañ koy jëfee comme num ko firee la azamtu ala shaddi rihaali wa asma'u ila xaytu anwaari lhidayati tanba'u dogu naa takk laxas gi jëm fi nga xam ne fa lay leeri njub di ballee leeri njub yëpp mu ngi ballee Makka parce que fa la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddoo fa la wax yu tàmbalee muy diggante Makka ak Madina fa wadda'tu ahbaabi wa ahli wa walidi wa cheikhi alladi qalbi bihi yatamatta'u ba ma dogoo ba war a takk sama laxas nag fa sababu sama dogu suus wadda'tu ahbaabi laa tàggu samay soppe wa ahli ak samay ñooñ samay waay kër wa walidi ak sama pap wa cheikh alladi qalbi bihi yatamatta'u nu mu ko waxee la dem kër Oustaz Agu Oustaz Bachir nga xam ne moo ñu jàngal alquran yar ñu qalbi bihi yatamatta'u qalbi wa xatirtu laylan min Dakar wa maqsadi marabi'a man yu'ti al-marama wa yamna'u xam nga wa xatirtu laylan min Dakar ba ñuy départ Dakar gannaaw buñ jullee timis la ay 19h jàpp 20h dañoo julli timis rek embarqué wu dem yéeg ci avion bi si lañ départ après timis kon moo tax wa xatirtu laylan min Dakar guddi laa naawee Dakar wa xatirtu naaw naa laylan maanaam naaw naa c'est-à-dire dugg naa ci luy naaw laylan min Dakar wa maqsadi marabi'a man yu'ti al-marama wa yamna'u sama jubluwaay mooy ki nga xam ne mooy joxe ma sàkkutee fi waaye mooy xañe ku war a xeñ ku amul joxul la kum jox yaa xam yàlla nañu jox wa axbartu lil mallaahi inda intilaqina bi anni lada al-miqaati uhrimu axsha'u ba ñuy départ rek laa wax mallaax nag mooy ñi nga xam ne ñooy fexe ba nit ñi dem ci jàmm man ma bool jàppale si ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir avion yooyu rek ma wax see kenn na ko man nag bu ñu àggee Sul Xulayfa damaa war a xarmal umra comme avion bi du wàcc demul Madinatul Munawwara wàccul Madinatul Munawwara waaye Jidda lay dem ñu ne nag pour nga dem Jidda da ngay romb Sul Xulayfa il faut avion bi traverser Madinatul Munawwara pour dem te boobaa da ngay romb miiq ma ne leen kon nag bu ñu àggee ci miiqa ma ngeen junj ma ne ma yegg nañ fa man damay xarmal dégg nga bi anni la del miqaati uhrimu axsha'u falamma dana min Zul Xulayfata bañ demee ba nga xam ne avion baa ngi jege Zul Xulayfa mooy fañ war a xarmalee pour yéene umra ba mu desee ay 30 minutes ci lañ ñu wax nañu fii ak 30 minutes danañ àgg Zul Xulayfa bu ko defee ma jóg dugg ci duus bi foofu ci biir avion bi dindi sama yére yi ma soloon sol sama ihram jàpp sol ihram dindi lépp loo xam ne lihram da koy tere daal di yéene labbayka lahumma umratan yàlla ñu ngi lay uyu ci ak umra toogaat sama place fas yéene umra bañ demee ba àgg ñu ne soxlay faa ngi nii waaw moo tax mën ngaa xarmal bañ ko jubee jege goog noonu xarmal si baax na waaye mën ngaa bàyyi itam bañ tolloog moom it wax nañ ne tolloo nañ ak Sul Xulayfa kon falamma danaa ba nga xamee ne jege nañ min Sul Xulayfa ci place bu ñu tuddee Sul Xulayfa te ñun ñu jugee Sénégal foofu lañ war a xarmalee bu ñuy xaj wala bu ñuy umra te avion bi comme dalul Madina dafay romb Sul Xulayfa bañ tolloog Sul Xulayfa rek xaale lii la ma waaji wax ne ma hunaaka fële taraa ngay gis barxan ak melax yaluuxu muy jolli wa yalma'u di melxati léegi ngay gis muy melxati di leer ne ma ne ko mu ne ma fee mooy Zul Xulayfa côté boobu la Zul Xulayfa nekkee fa ahramtu minha lil muhaymini umratan ila alxajji ha inni biha mutamatti'u ba ma waxee loolu rek fa ahramtu ma xarmal minha fa sa Zul Xulayfa umratan ak umra lil muhaymini ngir yàlla rek nag
maa ngi armal umra ngir yàlla umra goo xam ne at armal naa waaye haa xamal ne inni naka man mutamatiun aji tamatu laa bihaa ci umra goog ilal xajji jëm ci xaj maa ngi yéene waale ne sax waaye maa ngi ci maanaam xam nga nit mën naa def tamatu da ngay yéene umra rek bu umra ji jeexee bu la fa aj fekkee nga armalaat xaj comme man nag loolu laa def moo tax mu ne haa inni bihaa mutamattiu waaye yëgal ne far umra googu mu yéene woon mujj naa ci def tamatu nag mooy la alquran wax ne fa man tamattaa bil umrati ila al hajji fa mastaysara min al hajji ba aaya ba jeex ci xeeti aji la bokk parce que aj dafa am li ñu tuddee xaju tamatu am li ñu tuddee qiraan am li ñu tuddee ifraat mooy ku ñëw xaj kase defut umra dafa aj rek te ñibbiwaat qiraan mooy ku boole umra ak aj ci même heure même dégg nga jamono waaye tamatu mooy ki def umra ba pare xaar xaj ajaat kooku mooy tamatu kon man damaa def tamatu kon fa haramtu min haalil mu'aymini umratan ila al hajji haa inni biha mutamattiu maa ngi def tamatu mooy bànneexu ci mbir yi tuddee nañ ko tamatu ndax ay mbir yu bari duñ ci guddal waaye wa bittu bi layli timmi fi matni taa'irin usalli ala almaahi walam aku ahja'u xam nga waxoon naa la timis lañ départ wa bittu bi layli timmi fanaan naa nag guddi gu mat sëkk fi matni taa'irin ci biir avion guddi gi yëpp ci avion bi lañ ko fanaan di jëm Màkka yegguñ waaye guddi goog nag ma ne man nag usalli maa ngay julli ala almaahi ci maahi te mooy yonent Yàlla Muhammad maa ngi julli si yonent bi walam aku ahja'u nekkuma woon di nelaw nelawuma benn yoon ci avion bi te lépp maa ngi julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ahja'u góog mooy la alquran waxoon ne kaanu qalilan min al-layli maa yahja'un kaanu qalilan min al-layli maa yahja'un ñoom lu néew la ñu nelaw ci guddi gi mooy kalima bi foofu la jógee waaye man moom walam aku ahja'u guddi gi yëpp nelawuma te maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa inda sabahin fa suba wa inda sabahin qad nazaltu bi jiddatin walakin ruuxi inda bakkata tartau wa inda sabahin fa bët setee suba mooy ay 6 heures de matin fekk nañ gars yi sax julli nañ suba nii ba pare si suba gi 6 heures jàppi 7 heures qad nazaltu laa wàcc bi jiddatin si jidda si lañ door a àgg nag aéroport bu jidda avion bi dal ñu wàcc bañ wàccee foofu ci aéroport ba lañ jullee suba kon guddi gi yëpp ñu ngi ci kaw avion bi ñu julli suba foofu kon ma ne wa inda sabahin ba bët setee qad nazaltu laa wàcc bi jiddatin si jidda walakin na waaye nag ruux yi sama ruux gi moom inda bakkata tartau ma ngay for ma ngay sàmm inda bakkata fa makka sama ruux gi sama xol bi yëpp ma nga makka waaye sama jëmmu jaa ngi jidda boobu wàcc naa jidda waaye maa ngi yàkkamte àgg makka ñu julli suba jidda bañ jullee suba rek ci lañ départ jël biis jëm makka moo tax wa min jiddatin harwaltu ma lagg fawran ci lu gaaw min jiddatin jugee jidda li makkatin jëm makka dama fa wàcc julli suba def yooyu nag falaal fase laa si mag yooyu waaye si temps rek ñu jël biis daal di jëm makka nag wa min jiddatin harwaltu ma lagg fawran ci lu gaaw min jiddatin jugee jidda li makkatin jëm makka walim laa lu tax duma gaaw a jugee jidda jëm makka waxal bi te sama xol bi mu laaul lu ñu xiir la bil mashaa'iri ca mashaa'iri nekk makka sama xol yëpp mu ngi xaju ci kaaba ga maqaamu ibrahim safa ak marwa waaye yooyu li ñu war a mel loolu rek si la sama xel nekk si la sama xol bi aju waaye jidda moom xawma fa dara xooluma sax nu mu mel booba ñu jëm makka départ 7 heures yooyu si bis bi jëm makka wasaltu yegg naa ilayha jëm si makka fi duha ci yoor gu tàng jir gu xaw a naaj si lañ dugg makka mutayaqinan mbir moom may aji hóolu am yaqin bi darkil munaa ci jot mbébét yi kullen yëpp kama atawaqa'u kem ni ma ko doon yaakaare nu ma doon séentoone bu ma duggee makka sama xaajo yëpp sama mbébét yëpp sotti na ba ma duggee rek damaa yëg ne loolu moom xam na wasaltu ilayha fi duha mutayaqinan yegg naa màkk ci yoor waaye mutayaqinan mbir moom may aji xam yaqin bi darkil munaa si jot mbébét di kullan yëpp kama atawaqa'u kem ni ma ko doon yaakaare wasaltu yegg naa màkka wa nuurul xaqi te mbir moom leerug dëgg leerug yàlla
leerug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leerug dëgg yam la mu ngi fees tëpp muhjati sama xol a ngi fees tëpp ak leer fa am chi may dox nag nga gis ma maa ngi dox damaa yegg màkk rek ñun bañ yeggee màkk rek ñu jox ñu suñ carte Sambour caabi Sambour nañu fii mooy seen Sambour si hôtel bi ñu ubbi ko teg suñ bagage yi rek dañoo dem Kaaba ko ñun fa am chi ilal baytil xaraami fa am chi maa ngi dox wa axdau may toroxlu sa dox ba ilal baytil jëm ci néeg alxaraami ba da buñ xormaal te mooy Kaaba ga teg naa bagage yi nag maa ngi nii di jëm Kaaba ga ak lu naa yoo tàng-tàng waaw parce que moom tëdd di dallu moom mënuma koo def ak namel gu ma amoon yëpp ci gis Kaaba ga dem Safa ak Marwa def nangam dañoo teg bagage yi rek dem kon wasaltu yegg naa Makka wa nuurul xaq te leerug dëgg yam la mu ngi fees tepp muhjati sama xol fa am chi sabab su ma yeggee Makka rek fa si sabab suuf rek am chi laa doxee directement wa axdaw di toroxlu ilal bayti jëm ci néeg alxaraami buñ xormaal te mooy baytullahi alxaram waqad tuftu ba ma yeggee waqad tuftu wër naa bil bayti ci Kaaba ga waqad tuftu bil bayti alxaraami wala waqad tuftu bil bayti alatiqi wala waqad tuftu bil bayti alatiqi wa innani bi aathaari taaha almustafa atamattau waqad tuftu wër naa ba ma yeggee bil bayti ci néeg alatiqi kay aji cosaanu alquran ko tuddee ajoqi wax na ko ustaaz alquran moo wax ne wal yatawafu bil bayti alatiqi wal yatawafu bil bayti alatiq kon nag man waqad tuftu wër naa bil bayti ci néeg alatiqi kay aji cosaanu wa inna nii te ànd ak naka man sama wër gi yëpp nag atamataxu maa ngi bànneexu waale maa ngi ànd ak di bànneexu bi aathaari taaha ci njeexanteli yoon ci al Muhammad bi aathaari taaha al Mustafa atamataxu taaha mooy kan ma ne al Mustafa mooy kuñ tànn ka aathaar yam fa doon def yonentu ba muy wër nii la doon def fii la laaloon fii la defoon nangam maa ngi bànneexu si yooyu ma nit di ko def ndax yonentu defoon na ko kon ci dégg nga ko kon maa ngi wër Kaaba ga ànd ak nag di bànneexuwaale ci njeexanteli yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu leer ma ne fii ngay dëgg yonentu dëggoon na fi boo laalee foo ne ajulul aswad yonentu foonoon na ko boo nuyoo ruknul yamaani yonentu nuyoo woon na ko dégg nga ngay def di yëg ne yaa ngi def li yonentu doon def yaa ngi jaar fii la yonentu di jaar uqabbilu maa ngi foon nag xajaran aw doj uqabbilu maa ngi foon xajaran aw doj boobu nga xam ne kaana nekkoon na taaha muhammadun muhammad laa wax yuqabbiluhu daan ko foon maa ngi foon aw doj woo xam ne yonentu daan na ko foon mooy xajarul aswad wal qalbu te mbir moom xol bi moom yaxshau mu ngi mokk rub mu ngi toroxlu lillaahi ñeel yàlla xol bi moom yàlla rek ci nekk waaye maa ngi foon doj bi nag waaye jaamuwuma ko de maa ngi koy foon sama xel a ngay daj la Seydina Omar waxoon ba muy foon xajarul aswad Seydina Omar ibn al-Khattab dafa waxoon xajarul aswad ne ko inni la aalamu annaka xajarun la taduru wala tanfacu wa lawla anni raaytu rasulallahi yuqabbiluka maa qabbaltuka yow xajarul aswad man Seydina Omar mii maa gën a xam ne yow aw doj nga rek doo lore doo jariñ waaye bu taxutoo nag ne damaa gis ni yonentu bu taxutoo nag li ma gis yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu lay foon konoon duma la ma sa foon waaye yonentoo la foon dag ma foon la waaye jaamuwuma la de kon man it maa ngi foon xajarul aswad waaye wal qalbu lillahi yaxshau xol bi moom yàlla rek ci nekk wa qabbalahu foon na doj woowu di xajarul aswad jibril baadi gannaaw bu ma ko foonee jibril maa ngi moom ñoo àndoon kuy gis sama photo yi màkk yu bëri danga ko si gis maa ngi moom ñoo naan ànd boo koon fi ñuy dal lépp lu ñu doon def ñoo naan ànd macha allah yàlla boole ñu fa lool sax kon ñoo àndoon bañ demee nag war a foon xajarul aswad ma foon siggi moom mu foon kon wa qabbalahu foon na ko moo tax xajarul aswad moom lay borom xam-xam yi di wax ne mooy sunna boo xam ne kenn nit rek moo koy def si àddina jamono maanaam sunna la boo xam ne kenn du si fekkante xam nga sunna yëpp ñaare man nga di ko def ma koy def yow man nga di naafila may naafila dégg nga man nga di def nangam may def nangam ba mu des foon xajarul aswad mooy sunna boo xam ne jamono ju koy nit ki di def moom kenn kese mooy def sunna boobu ci àddina bi maanaam jamono ju ma sëggee si xajarul aswad di ko foon sunna boobu si heure boobu ma dugal sama bopp bi di foon xajarul aswad heure boobu sunna boobu man rek maa koy dundal bu ma génnee keneen ka duggaat jamono jooj moom rek mooy dundal sunna boobu kon
wa qabbalahu foon na ko jibril baadi gannaaw bu ma ko foonee wa innahu naka moom jibril moom may wax rafiqi sama sette la mooy sama àndandooru tukki la waaye wa hibbi sama soppe la itam saaxibi sama àndandoor la almutadariu kay aji mën a toroxlu nag ku toroxlu la boo ko gisee maanaam ku suufeel boppam waaye ku baax bi multazamin maa ngi wër kaaba ga waaye maa ngi romb bi multazamin ci multazam bil baabi maa ngi romb buntu kaaba gi bil xijri maa ngi romb xijri ismail waaye ànd ak loolu yëpp daa'iyan maa ngi aji ñaan ilaahi sama borom maa ngi xoo yàlla de maa ngi ñaan di ñaan maa ngi déparé si xajrul aswad parce que fa ngay tàmbalee booy wër kaaba gi tàmbale nañ si xajrul aswad romb maa ngi dem di romb naa multazam romb naa buntu kaaba gi maa ngi romb xijru ismail maa ngi dem foofu maa ngi ànd ak loolu yëpp maa ngi ñaan sama borom xaajo yi ak xaajo yi jaamu yàlla yi waaye booba nag defuma dara maa ngi ànd ak sama soku di ñaan waaye nag wa ayni sama bët tadmau ma ngay sotti ay ronkañ inda misaabi ba ma tolloog misaabu rahma ba ma demee nag ba tolloog misaabu rahma moom romb naa multazam jooyuma maa ngi ñaan di wër buntu kaaba gi romb naa ko xijri ismail romb naa ko waaye ba ma tolloog misaabu rahma rek sama bët sotteeku kon wa ayni tadmau sama bët a ngi ronkoñu inda misaabi ba nga xamee ne tolloo naag misaabu rahma mooy tiwo bi nga xam ne moom mu ngi tolloog xijru ismail fu mu nekk rek mooy tiwo bi nekk ci kaw nga xam ne moom mooy sotti ndoxu taw bi ndox mi dal ci kaw kaaba bi ko mooy misaab wa astalimu rukna alyamani wa ba'datha wajjahtu ila xalfi almaqaami wa arka'u wa astalimu maa ngi nuyu itam a rukna ponko alyamani kay kajeg yamani rukna alyamani maa ngi koy nuyu xam nga kaaba gi ñeenti ruknu la maanaam ñeenti koñ la koñ bu nekk dafa am lu mu tudd dafa am ruknul xajrul aswad dégg nga ko mooy ruknul junub moom la ñuy wax ruknul janubi mooy ruknul xajrul aswad bi mooy benn koñ ci koñi kaaba gi am ruknul yamani mooy côté koñu ndeyjoor bi moo faree yaman am ruknu shaami mooy ruknu bu faree shaam am ruknul iraqi mooy ruknu bu faree iraq ñeenti koñ yi mooy koñi kaaba gi léegi nag si ruknul xajrul aswad bi fa ngay tàmbalee di dem yaa ngi ñëw ba agsiyaat si ruknul yamaan yi boo rombee ruknul yamaan yi ngay agsiyaat si xajrul aswad léegi nag ruknul xajrul aswad kii laay wax ruknul yamaan yi moom dañ koy nuyu boo fa mënee teg sa loxo da ngay dem teg sa loxo nga nuyu ko parce que moom la ñu wax ne moom mooy ndeyjooru mooy loxoob yàlla ci kaw suuf mooy yaminullahi fil ard kon ku fi teg loxo dafay mel ni teg nga sa loxo ci loxoob yàlla yonentu daf ko daan nuyu boo mënta dem teg sa loxo boo wëree ba tolloog ruknul yamaan yi nga yëkkati sa loxo def si nii wane ne nuyu nga ko comme ku yëkkati loxo ko la sori waaw ñun na yàlla dimbale nañu nuyu nañ ko ak suñu loxo ay yoon kon wa astalimu maa ngi nuyu a ruknu al yamaani ga nga xam ne yonentu daan na fa teg loxo nday joorom nuyu ko parce que ñu ne mooy loxoob yàlla ci kaw suuf nga teg loxo joxanteeg loxo yàlla ñun def nañ loolu nuyu naa ruknul yamaani wa ba'datha gannaaw loolu nag gannaaw boo xamee ne wër naa juróom-ñaari wër yëpp alhamdulillahi maa ngi dalee si hajrul aswad di romb multazam di romb baabu kaaba hijru ismail di romb misaabu rahma def nangam di nuyu ruknul yamaani ba wër ga jeex mooy wa ba'datha gannaaw bu wër gi matee juróom-ñaar wajjahtu nag jublu naa gannaaw wër gi ila xalfil maqaami jëm ci gannaaw maqaamu ibrahima wa arka'u ma julli foofu ñaari rakkaay tawaaf parce que ku wër kaaba ga ba pare da ngaa war a def ñaari rakkaay tawaaf yi nag yaa ngi ko war a jullee ci gannaaw maqaamu ibrahim kon ba ma wëree ba pare ma dem ci gannaaw maqaamu ibrahim ma julli fa sama ñaari rakkaay tawaaf kon gis nga kaaba gi loolu mooy yi ko wundu mooy yi nga xam ne moo kii am na lu ñuy wax Chadarwan nag moom comme genre benn birig bu mag la boo xam ne dafa wër kaaba gi ci suuf waaw comme yow mu tabax sa bâtiment ba pare jël benn birig wërle ko mel ni ku bañ ndox mi yàqu ko wala ndox mi daane ko yooyu dañ koy def Saalum Chadarwan noonu la def kaaba gi boo demee da ngay gis nii moo wër kaaba gi xajrul aswad wax naa la ko mooy ruknu boobu nga xam ne fa la xajrul aswad nekk xajrul aswad nag aw doj la wu jugee aljana waaye mu ngi ci ruknu kaaba gi dégg nga kon yooyu ci kaaba gi lañ bokk
multazam mooy diggante xajrul aswad ak buntu kaaba gi foofu la ñu tuddee multazam ku man da nga fay dem téendiku taf sa yaram bi taf sa dënn bi ci kaaba gi jàppandu foofu di ñaan sa soxla yi loolu mooy multazam da ngay dem taqal sa yaram bi ci kaaba gi di ñaan kon xajrul aswad ma nga fa Chadarwaan ma nga fa multazam mooy fu ma la wax diggante xajrul aswad ak buntu bi après buntu kaaba gi topp si xijru Ismail mu ngi fa maqaamu Ibrahim ma nga fa ruknul yamani ruknul shami ruknul iraqi am na li ñu tuddee xattul marma mooy rëdd bu si suuf bu tolloog xajrul aswad nga xam ne moo lay wan ne fii nga war a tàmbaliwaatee beneen wër maanaam boo wëree benn yoon ba agsi foofu nga jeexalee war a tàmbaliwaat mooy tolloog nag xajrul aswad dégg nga wax bi kon man wa astalimu ruknal yamani wa baadata ba ma nuyoo ruknul yamaan gannaaw loolu nag wajjahtu jublu naa ila xalfil maqaami jëm ci gannaaw maqaami Ibrahima wa arkau ma julli foofu ñaar raakaay tawaaf wa min baadi haada gannaaw bu ma jullee ñaar raakaay tawaaf yi nga xam ne tawaaf ak la aju si tawaaf parana xat sharibtu naan naa bi zamzamin ci zamzam si laa dox directement jëm ci rëbina zamzam ya dem xelli fa yéena soxla yi ñaan tànk naan ba ma naanee sam-sam ba pare wa asxaa maa ngi dox nag ilal masaa jëm ca doxuwaay ba masaa mooy fa ñuy doxee safa ak marwa maa ngi dox jëm sa doxuwaay ba wa atmau ta mbir moom itam maa ngi xeemam fi la afwi si njéggal ak yàlla maa ngi yaakaar na nag yàlla jéggal na ma war naa kaaba gi ba pare julli gannaaw maqaam Ibrahim foo naa ajurul aswad nuyu naa rukunul yamaan yi def naa tawaaf wallahi gëm naa ne yàlla jéggal na ma kon moo tax wa asa ilal masaa ba may dox di dem di doxi safa ak marwa sax wa atmau maa ngi yaakaar nag fi la afwi ci njéggal ak yàlla yàlla nañu yàlla jéggal ñun ñëpp ba ma àggee lan laa def mooy tatawaftu bayna al marwatayni walam azal ba ma yeggee si safa dalee si safa ngay dalee parce que si la alquran dalee inna safa wal marwata min sha'airillah fa man hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima taxaw ci safa boo taxawee ci safa dafa xaw a montagne tuuti ci wetu safa ci kaw a montagne nga taxaw fi da ngay jàkkaarloo kaaba gi ngay taxaw jàkkaarloo kaaba gi dégg nga wax la laan yonent di wax mooy jàng aaya boobu inna safa wal marwata min sha'airillah ñaani laan yonent wax sallallahu alayhi wa sallam boo paree nga door a tàmbali nag dox jugee safa dem marwa moo tax tatawaftu mooy wër naa wër gu bëri te juróom-ñaar la rek wër naa juróom-ñaari yoon daal baynal marwatayni diggante ñaari marwa yi waaw mooy li kii wax buñ na marwatayni ñu ngi ci namu safa marwa comme nit ki boo waxoon ne xiblatayni yaa ngi ci namu penku xarfu kon dox naa diggante ñaari marwa yi juróom-ñaari yoon waaye walam azal dañu ma ci benn yoon ci yoon yooyu ax bu di njëkk mooy di cal la daa batnil masili fa xur wa ñu tuddee batnul masil wa asrau di gaawal sama dox bi heure bu ma fa àggee nag damay cal parce que noonu loolu mooy sunna loolu la yonentu daan def loolu la saxaaba yi daan def loolu mooy ci sunna ba léegi nag man it noonu laa ko defee bu ma agsee ba fi nga xam ne fi la batnul masil tolloo boo fa àggee xam ko parce que dañ ko defal ay lampe yu verte pour signaler na la fii mooy batnul masil boo àggee rek nga cal ba romb foofu bu dee góor la ba ma defee loolu nag wa tammat bi hamdillahi arkaanu umrati wa tamman mat na bi hamdillahi ci sant yàlla arkaanu umrati sama ponk umra yi nag fi ne mat na alhamdulillah ndax umra ñetti ponk la ci mazhabul malik mooy al ihram xiine ga te waxoon naa la def naa ko bañ toll zul xulayfa ihram googu mooy benn ponk bi ak tawaaf wër kaaba gi ak dox safa ak marwa boo ko defee say ponki umra jeex na kon watammat bi hamdillahi arkaanu umrati ponk yi moom def naa ko pare na fa axliqu ra'si sunnatal qarmi atba'u ba ma paree nag fa axliqu ma wat ra'si sama bopp ma dem ci tundees bu ma gën a jege watu atba'u di topp ndax maa ngi topp sunnatal xarmi sunnaab sang bi yonentu sallallahu alayhi wa sallam loolu sunna la ku def tawaaf ba pare nga dem watu wala nga wàññi sa kawar sunna la man it ba ma defee ku def umra ba pare laay wax ba ma defee tawaaf julli ñaar rakkaay tawaaf dox safa ak marwa génn nag dem si tundee si watu umra gi jeex na wa min baadi ma atmamtu lillahi umrati wa zurtu mazaratin bi bakkata tuqa'u wa min baadi ma atmamtu gannaaw bu ma matalee nag umrati sama umra lillahi ngir yàlla kase ndax yàlla moo wax ne wa atimul hajja wal umrata lillah
na ngeen matal seen xaj yi ak seen umra yi ngir yàlla def leen ko rek ngir yàlla man it ba ma matalee nag sama umra ngir yàlla dégg nga wa zurtu ma ziyaare mazaratin ay palaasu ziyaara yoo xam ne tuuqacu tàbbi nañ bi makkata sa makka ay mazaraat yu nekk makka maanaam dem lu mel ni jabalu thawru dem nañ fa siyaare jabalu thawri mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay éféeri topp ko xur wam làqatu woon doj wam nekk mooy xaaru thawri googu dem nañ fa ziyaara mooy fu yonent duggoon pitax mi ñëw nen lëngéer gi ñëw defar ay lëngëm gaa yi ñëw ne fii de nit nekku fi foofu mooy jabalu mooy xaaru thawri ñu dem fa dem xaaru xiraa dégg nga ne nañ dem arafa xool ko comme xajuñ ñun dañuy omra waaye nañ dem rek bu ñu yàlla defalee ñu aj baax na bu ñu aju tamit fekkee dañuy ñibbiwaat léegi tamit ñu dem rek ñun ñu gis arafa ñu dem arafa dem musdalifa jaar min nan jaar si ak armel yu ñu rob ñu Sayda Khadija bint Xuwaylid ak ñooñu ziyaara yenn place yi léegi nag gannaaw boo xamee ne def naa loolu wa zurtu mazaratin bi makkata tuqa'u ba ma ziyaara mazaraat yi nga xam ne makka lañ nekk ba pare léegi omra naa def naa ziyaar foofu rek sha'urtu nag laa yéegi min al ashwaaqi ci nammeel maa laa utiquhu loo xam ne attanatuma ko ma yëg ci nammeel goo xam ne lan laay namm li marqadi taaha ci maa ngi nam ma jëm ci yandooru waayu taaha te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu mu tëdd foofu laa namm léegi nag ki nga xam ne afdalal xalqi moo gën ci afdalil xalqi moo gën mindeef yëpp asja'u te moo leen gën a jàmbaar ki gën a jàmbaar ci mindeef yi te gën ci mindeef yi fa mu tëdd foofu laa namm nag fi mu ne xam nga ba ma wàccee jidda màkka rek laa namm waaye léegi def naa màkka def naa yu may def ba pare léegi nag maanaam madina rek laa namm màkka moom bu ma sañoon léegi ma génn fi dem sha'urtu yëg naa min al ashwaaqi ci nammeel maa laa utiquhu loo xam ne waajuma di ko xattan sax li marqadi taaha jëm ci yandooru waaye taaha ba afdalil xalqi ki gën ci mindeef yi asja'u te gën a jàmbaar ci mindeef yi kooku de laa nam dem xabrom ba ziyaara ko fahal fil bara ndax nekk na ci kaw suuf ndax nekk na ci àddina bii xabru nag xabru ka xabri muhammadin bu mel ni xabru muhammad ndax loolu am na fi amu fi xabru boo xam ne yu jaawiruhu ma nga dëkkaaleeg moom mooy ma nga dend ak moom rawdun ab tool dër boo xam ne muqtaun bu ñu daggee la minal xuldi ci aljanaay xuld mooy la yonentu waxoon ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna dégg nga kon xabru boo xam ne dafa dëkkaaleeg ab rawdu ci riyadil aljanna ndax xabru boobu am na xabru bu mel ni moom mooy la Baay waxoon ne lahul masjidul a'la fa taaha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinaani mujawira radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim kon fa hal fil bara ndax nekk na ndax xam na ci kaw suuf xabrun ab xabru ka xabri muhammadin bu mel ne xabru muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam xabru boo xam ne yu jaawiruhu dana dëkkaaleeg moom rawdun ab tool dër boo xam ne muqta'un bu ñu daggee la minal xuldi tukkee sa aljanaay xuld loolu amul feneen kon léegi nag foofu laa namm ba ma nammee nag yàlla def demuñ jour boobu demaatuñ jour ba si toppaat rek nag tama la fees tépp nag tama la fees bay ball baxru shawqi sama géej ak cofeel gu ma sopp jëm madinatul munawwara washtiyaaqi ak sama nammeel wala waati ak sama mbëggeel gi nga xam ne mu ngi lakk sama xol yëpp mu ngi gën a fees di gën a yokku lan la bëgg ma ne ilaa xabri atqan naasi pour jëm ci xabroo ku gën a ragal yàlla ci nit ñi ku la ñëpp laa wax wa arwaxu te gën a sàmm ñëpp gën a fegu ñëpp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi moom sama cofeel gën naa yokku maanaam duusi géejaa ngi dolleeku fees naa bay tuuru ndax na mel waaye fees naa bay tuuru ndax cofeel ak mbëggeel gu ma am pour dem ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def nag fa haajartu jour boobu nag sa bëccëg ga mooy bañ julee tisbaar ba pare lañ déparé Makka fa haajartu ma gàddaay min batni makkatin jugee ci xuru Makka woowa baada zuhri gannaaw jullik tisbaar dañoo julli tisbaar rek jël biis na ay wa ñu dem Madinatul Munawwara ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fa haajartu ma gàddaay min batni makkatin tukkee ci xuru Makka wa baada zuhri gannaaw tisbaar laa jugee Makka ilaa xayri man yahdi
jëm ci ki gën ki nga xam ne mooy gindi albaraya mindeefi wayan faaw di leen jariñ képp kuy gindi mindeefi te di jariñ mindeefi rek ka la gën a mën a jariñ gën laa mën a gindi sa kooku laa jëm te mooy yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñu départ subaar jëm foofu ajubu maa ngi dagg alfaya fii xàlli mandi yi fatfadan ndend fay summa fatfadan topp ndend fay xam nga Màkka moom ndend fay rek la amul bay amul dara la Ibrahima waxoon rek ne dëkkal naa sama njaboot fii waadin gayri di zar'in waaw xur woo xam ne amul mbay moom ay ndend la rek ay doj rek yuy dem kon man ajubu maa ngi dagg alfaya fii xàlliya fatfadan ndend suma fatfadan topp ndend fatfadan xàll suma fatfadan topp xàll maa ngi dagg xàll par xàll di dem ilaa an bada jëm ba feeñ nag daw un ak leer googu yastaxu mu ngay jollee bi taybata ca tayba tur la ci turu madinatul munawwar ñu dem ba mu yàgg rek ñu ne ñu gis ngeen lamp yële leer fële ñu ne foofu mooy madinatul munawwar ba ñu gide bi waxee loolu kontaan naa de fële ngeen di gis lamp yee ñu ne ko mu ne mooy madinatul munawwara xam nga ñu ngi départ gannaaw tàkkusaan gannaaw tusubaar laay wax bañ jullee tusubaar lañ départ tàkkusaan ñu ngi ko jullee ci yoon bi ñu ngi dem àgguguñ timis dab ñu àgguguñ ñu julli ko ci yoon bi dégg nga bañ demee ba mu yàgg mu ne ñu gis nga lamp yëlee ñu ne ko mu ne mooy foofu mooy madinatul munawwara ñu xàgg alhamdulilah dugg madinatul munawwara wàccaat suñu hôtel ñu joxaat ñu caabi hôtel ñu wàcce suñu bagage ne nañ dem ziyaara ji directement yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem fekk gaay yi julli nañ géeye ba pare sax ñun ba ñuy agsi Madina fekk gaay yi julli nañ géeye suñu bis bi ba muy gaare ñuy jógee si jumaa ji ñuy romb ñu pare ñun ñu dem ci xabru bi ñu ziyaara ji kon lamp yam mooy guddi lañ dugg Makka Madina moo tax bañ ko jubee rek ñu joxoon ñu lamp yi ajubu maa ngi dagg alfaya fi xàlliya fatfadan xàll suma fatfadan topp xàll ilaa an badaa dem ba feeñ daw un ak leer dem bañ seen ak leer nag leer goo xam ne yastaxu ma ngay jolli bi taybata ca tayba ñu ne ñu leer gëla ngeen di seen tayba la madinatul munawwara la ñu àgg Madina di wàcc bañ taxawee ba bis bi taxaw nag ci buntu hôtel bi foofu nag laa yégee ne nafa dàq na kulla hammin bépp tiitaange an fuaadi wali sama xol wa xummatin ak njàqare maanaam nafa dàq na kulla hammin bépp tiitaange wa xummatin ak njàqare an fuaadi sama xol bi nag yëgatuma si dara moom lu maanaam bànneex rek lan moo dàq loolu njàqare ya ma ne nuzul yi wàcc sama mooy wàcc gi ma wàcc bi ardin ci suuf su nga xam ne danga baata fanaan na fiihaa ci suuf si almushafau ki nga xam ne mooy rammu jaami ma wàcc ci suuf soo xam ne yi leer na ma di yonentu sallallahu alayhi wasallam tey fii la fanaan te man fi laay fanaan man ak moom ñooy bokk dëkk biñ fanaan tey yëgatuma dara lu dul kontaan nag moom wax dëgg yàlla moom kontaan lool sax dégg nga ko ñu wàcc dem na mën a ko waxee dem ziyaarati waaye man wa qurratu aydi maanaam sama sedd xol lii sedd sama xol dëgg-dëgg daal mooy an ara mooy ba ma gis rek arda taybatin suufu tayba ba ma gisee suufu tayba rek suufu Madina rek la sama xol sedd ma xam ne fii ma gis nii fii ma taxaw nii fii may jaar nii maraadu rasulillahi mooy jaaru waaye yonentu bi sallallahu alayhi wasallam fii la naan yonentu di jaar maraadu rasulillahi mooy romb waaye yonentu sallallahu alayhi wasallam yonentu bii la naan romb mbedd mee la naan jaar def nee dem kër Seydina Abubakar fii la naan jaar dem Sal'a fii la naan jaar dem Baqi' maanaam maraadu rasulillahi ma wàcc suuf si nga xam ne mooy jaaru waaye yonentu dégg nga kon wa qurratu ayni seruk sama xol an ara mooy ba ma gis arda taybatin suufu tayba bi nga xam ne maraadu rasulillahi mooy romb waaye yonentu yàlla bi waaye wa sha'nu mbir mi sax arfa'u gën naa yëkkatiku ma ne leen fii mooy romb waaye yonentu rek mbir mi gën naa yëkkatiku loolu de Madina googu fii la nekk xewee mbir yu gën a rëy loolu sax xew na waaw alhamdulilah ñu wàcc bañ wàccee rek ba placé ba pare comme ni ma ko waxee rek te wajjahtu lir rawdi sharifi laallani ida surtuhu zala dana wa tawajjuhu xam nga rawdu sharif bokkut ak xabru bi dafa am fu ñu tuddee rawda am fu ñu tuddee xabr rawda mooy fa yonentu waxoon ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna mooy li nekk si diggante néeg yaa Aïcha ak minbar yonentu ba mu naan xutba foofu mooy rawda léegi néeg Aïcha maa bayna bayti googu foofu mooy xabru yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag siyaare xabru bi ak siyaare rawdu bi bokkuñ siyaare xabru bi moo gën a yomb sax siyaare rawdu bi noonu la ko nit ñi doxalee
xaw ma lu tax nag parce que yonentu moom sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor ay rawdu waaye daal romb yonentu bi nuyu ko ziyaara ko moo gën a yomb dugg si rawdu bi boo waree dem Madina dafa am benn application bu ñuy wax nusu moom ngay wàccee sa téléphone nga def demande ñu laaj la sa numéro tashir mooy nu mu tudd dégg nga visa sa numéro visa nga dugal ko sa tur sa nangam ba pare ñu may la nga demandé foofu noonu ñu may la rendez-vous nga demandé rendez-vous ñu may la na la heure sangam yow boo ñëwee da nga mën a dugg ci rawdu bi nga ziar léegi nag heure boobu boo demut da ngay perte boo demee nag da ngay dugg waaye boo duggee sa visa boobu mën a toosee amati rendez-vous jeex na boo bëggaatee il faut nga amaat beneen visa mooy nga ñëwaat Sénégal ba demaat fa maanaam rawdu bi daal moom ñaare benn yoon nga fay dugg moom dafa jafee dugg ñun nag comme xamoon nañ loolu Makka suñ gide waxoon nañu ko balaa ñuy dem Madina ñun lañ wàccee application nusuk bi léegi ñaanoon nag rendez-vous suñu rendez-vous ba nag bañ yegsee rek ci ba si kanam rek la waroon a nekk ñuy dem directement mooy moo tax ma ne tawajjahtu li rawdi sharifi laallani ida zurtuhu zala dana wa tawajjahtu jublu naa nag li rawdi sharifi jëm ci rawdu sharif boobu nga xam ne yonentu moom la waxoon ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna ma jëm ci rawdu booba pour ziyaare ko naan laallani amaan na man sax nag ida zurtuhu bu ma ziyaaree rawdu sharif boobu zaala dana dañ abdana songong gi ma jot nga xam ne damaa namoon ba song xëy na bu ma demee ziyaare ko songong gi dañ wa tawajjuhu ak mittit wu ma amoon ci mbëggeel ak wàcc Madina ni ma bëggee woon a ñëw Madina ni ma bëggee woon a ñëw nangam ba loolu songong ma amaan na mooy feebar ma bonaa songong mooy feebar rek mooy jeexal sa yaram ndax ay mbëggeel wala xalaat wala ay mittit waaye bii nag bànneex la mbëggeel la léegi nag ma ne xamaan nag bu ma ziyaaree rawdu sharif yooyu noonu malaan dund ci nammeel gu ma amoon ci Madinatul Munawwara nu ma bëggee woon a ñëw nu ma doon xalaati yooyu daal xëy na loolu dana dañ ak métti ju ma amoon kon tawajjahtu jublu naa li rawdi sharif yi jëm ci rawdu sharif laallani maa ngi wax naan amaan na man nag ida zurtuhu bu ma ziyaaree rawdu bi zaala dana dañ abdana songon gi wa tawajjuhu ak méttit gu ma yëg waaye waqad zaadani rawdul jinaani sababatan wa wajdan wa qalbi lil hawa yataqatta'u waqad zaadani dolli na ma rawdul jinaani rawdu tool dër boo moom tool dëri aljana bala mooy rawdul jinaan rawdul min riyaadil janna kooku ba ma demee ziyaara ko yaakaar ne dafay wàññi sama mbëggeel gi comme que man nam moon comme ñëw naa kay danaa noppalu waaye waqad zaadani rawdul jinaani sababatan ba ma duggee rawdu bi daf maa yokk cofeel wa wajdan ak bëggeel wa qalbi wa wajdan ak yëg-yëg wa qalbi te sama xol bi yataqatta'u mu ngi mel ni lu ñu liy daggatiku lil hawaa ngir bëgg gi ma bëgg place bi damaa foogoon ne bu ma ñëwee rek damay noppalu ko ci nammeel geeg bëggeel geeg nangam waaye bu ma fa duggee dafa yokk waaw kon waqad zaadani dolli na ma rawdul jinaani tool dëru aljana boobu ma dugg sababatan ak cofeel la ma yokk wa wajdan wa qalbi te sama xol bi sax maa ngi yëg ne fa mel ni yataqatta'u mu ngi daggatikoo lil hawaa ngir bëggeel gu ma am ba ma duggee rawdu sharif dégg nga salaytu biha zuhran waaw xam nga ñun suñ yos yuñ defoon ak bi waaji defoon bokkut maay ki nga xam ne mooy giide moom bosam da koo defoon mu faussé maanaam heure bu mu defoon ñun xàgguñ ko dañoo faussé guddi gi kon ñun bañ demee si guddi gi dem nañ ziyaara ji jumaa ja waaye àgguñ ci rawdu ba dañoo ziyaara jumaa ji julli fa ay rakka naafila nefa lu yàgg delluwaat si hôtel bi bañ xëyee nag ñun suñu rendu yi mu ngi waroon a nekk tusubaar ñu dem si tusubaar googu moo tax ma ne waqad zaadani rawdul jinaani sababatan wa wajdan wa qalbi lil hawa yataqatta'u léegi nag waqaftu ala wastil jinaani musalliyan waqaftu taxaw naa nag bañ demee ziyaara ji taxaw naa ala wastil jinaani ci digg aljana musalliyan mbir moom mi aji julli digg aljana parce que lu tax ma ne digg aljana yonent dafa wax naa ko léegi maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna borom xam-xami nag ne loolu majaas la ñenn ñi ne majaas la am ñu ne déedéet xaqiqa la
digg boobu ngay gis noonu ci aljana la jugee, dañ koo jëlee aljana andi ko comme nu ajiru aswad jugee aljana. kon digg boobu noonu ci aljana la bokk waaye bokkul ci àddina. kon kay ku fa dugg nga aljana parce que loolu ci aljana la bokk. moo tax ma ne nag waqaftu taxaw naa bañ ziyaara jee rawdul sharif ala wastil jinaani, taxaw naa ci digg aljana yi musalliyan mbir moom may aji julli. fa ma taxaw aljana la sikk sàkkuuma loolu. maanaam dugg aljana si àddina mooy nga dugg rawdu sharif rek, ndax loolu si aljana la bokk. wax naa léegi la bàyyi waxoon wa aqtaahu rawdal jinaani mujawiran. moo tax borom xam-xam yi ne rawdu googu yonentu wax mooy diggante néegam beeg min baram bi loolu qitaatun min al jannati kal xajaril aswad. qitaa la bu jugee aljana ñu teg ko fa waaye bokkut ci àddina. kon man kon waqaftu bu ma fa taxawee julli kon taxaw naa aljana. waqaftu taxaw naa ala wasfil jinaani ci digg aljana musalliyan mbir moom may aji julli. may julli nag ay naafila. wa qurbal imaami alhaashimi atarakkau, waaye li ma gën a neex du tax lu ma dugg ci rawdu gi di julli neex na ma, mais li ma gën a neex mooy wa qurbal imaami alhaashimi atarakkau. maa ngi julli te wa qurbal imaami sa pegg imaam bi alhaashimi kekkajeg haashimi te mooy yonent Yàlla Muhammad si pegg yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam atarakkau laay jullee. wallahi maa ngi julli yonentoo gi nii sama càmmoñ, ma yëg ne xabru baa ngi nii jege ma, may julli foofu di julli ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. julli googu dafa neex. kon man dégg nga noonu la demee. maanaam li ma waxoon mooy ma ne ñun bañ àggee Madinatul Munawwara gannaaw gee fekk ñun defoon nañ ay ñu noonu am ay rendez-vous, waaye ñun yàlla dafa dogal. maa ngi wax ne rendez-vous waaja moo faussé ñun suñu rendez-vous yi ñun moo faussé parce que ñun ñoo xamutoon heure bu ñu war a àgg Madinatul Munawwara. ñun ñu ñaan rendez-vous si guddi gi far ba ñuy ñëwoon fekk suñu rendez-vous ya passé na, mënatuñoo dugg rawda. ñu dem ci biir jumaa ji ziyaara jumaa ji julli fa ay rakka jàng fa alquran ñaan fa du yàgg ne nag nañ demaat hôtel comme dañoo nekkoon si voyage mu xaw a métti nañ dem dallu ba fajar ñu demaat. léegi nag ki nga xam ne moo doon suñu guide moom mooy borom assance bi, moom demande bu mu defoon pour ñu ziyaare rawdu waa assance am bi moo nekkoon ay midi jàpp côté boobu. léegi nag ñun mu dajalewo ñun ñëpp ñu ànd dem ci heure boobu pour dugg rawdu sharifa. bañ demee dugg ci rawdo bi dégg nga moom laa wax ne waqaftu ala wastil jinaani musalliyan, maa ngi taxaw ci digg aljana di julli. waaye la ca gën a neex mooy wa qurbal imaami alhaashimi atarakkau, ci pegg yonentu Yàlla Muhammad laay jullee. sallaytu julli naa bihi ca rawdul jinaan boobu zuhran tusubaar. ñun dañoo dugg rek tusubaar far jot. xam nga rawdu bi ku fa dugg di ziar buñ la may rendez-vous ba nga ñëw boo fa duggee 10 minutes nga fay am, ngay naafila moo xam ngay jàng dog moo xam looy def, waaye 10 minutes bu jeexee ñun dañuy génn ñeneen dugg. waaye ñun yàlla may ñu chance dañoo dugg rek tombeeg waxtu tusubaaru jot, noddukat bi di noddu tusubaar ñu baare bunt yi. ñu ne ñu kon ñun ñu am chance yi toog di xaar tusubaar. foofu nag alhamdulilahi ñun naafila fa ñun jàng fa yenn dog yi def ñu def ba imaam ñëw ñu ànd ak moom julli bañ jullee tusubaar ñu xaaraat tuuti. xam nga danañ xaar gannaaw julli gi nit ñi def baaqiyaatu saalihaat yeeg yooyu ñuy naafila ñu amaat fa beneen heure tuuti. ñun loolu moo tax ñu yàggoon rawda alhamdulillah, loolu tawfiq la. kon waqaftu ala wastil jinaani musalliyan wa qurbal imaami alhaashimi atarakkau, sallaytu julli naa bihi ci rawdu sharifa zuhran tusubaar fa la ma fekk ma julli ko. wa naflan ak naafila nañ fa alhamdulillah. waaye wa inna nii naka man de qara'tu jàng naa bihi ca rawdu sharifa al adkaara ay adkaar, jàng naa fa ay dikar ay jàng naa fa ay salaatu ala nabi, jàng naa fa ay nangam dégg nga. wal matha asja'u wa asja'u te maa ngi saj'u foofu al matha ak tagg yonent bi itam yu ma si teewlu maa ngi koy jàng, moo xam yu baay bind moo xam yu imam Busayri, maa ngi fay jàng ay matha yu taggee yonentu, jàng fa ay quelques dog, julli fa si yonentu sallallahu alayhi wasallam ci ay salaat fatiha ak jawharatul kamal bu nekk lim nangam lii nangam gàttal dog yi rek. kon sallaytu julli naa bihi ca rawda sharif zuhran tusubaar wa naflan ak naafila wa inna nii naka man nag qara'tu jàng naa bihi ca
rawdu sharifa boobu al adkaara dikkar yi wa asjau may saju nag di jàng almatxa tagg biñ taggee yonent bi wa axlaytuhu féexal naa rawdu sharif axlaytuhu féexal naa ko mooy génn naa fa wal aynu te mbir moom bët bi moom tasrifu mu ngi tuur damaha ronxañam ya maa ngi génn waaye sama ronxañ a ngi tuuru nag ba may génn fan laa jëm ma ne ilaa qabri xayril anbiya atashafau maa ngi génn te wal aynu tasrifu damaha bët yaa ngi sotti ronxañ kon wa axlaytuhu féexal naa place ba atashafau nag di sàkku rammu ilaa qabri xayril anbiya ci xabroob ki gën ci anbiya yi yonentu sallallahu alayhi wa sallam nag ma jëm ci xabroom ba di sàkku rammu parce que yonentu moo wax ne sama rammu war na ñeel képp ku ma ziyaar yonentu day waral ramm ñu ngi dem kon maa ngi dem di def tashafu ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam bañ defee lii yëpp nag madinatul munawwara ba pare sa ëllëg sa nag gaay ne ñoom dañuy ñibbi ñu ànd ak waa agence bi ñoom ñu def kullu ziar ci madina dem ay Uhud ak dem ay nangam comme man booba man maa ngi bëgg a toog man ne leen kon yéen da ngeen dem di ngeen def seen kullu ziara comme man damay toog xaar leen yéen ba ngeen ñëwaat aj man maa ngi toog jërëgul may def ziara léegi man après man danaa jug defar sama bopp kullu ziar yooyu danaa ziara ji Uhud ak masjidul Quba ak Qiblatayni nekk yooyu yëpp man bu ma amee jot naa demal sama bopp léegi comme yéen da ngeen di dem ziara ji jaaree noonu dem aéroport yéen man ngeen a dem man déw ma dégg nga ko de kon waada rifaaqi waada dellu na rifaaqi sama sette sama ñi ma ànd dooroon ak dem Makka ñoom ña ngay dellu lil mataar yi jëmaat ci aéroport ba ne ñoom ña ngay ñibbi Sénégal waaye wa inna nii naka man baqiitu des naa biha ca madinatul munawwara shahran weer wu mat sëkk woo xam ne azuru maa ngi ziyaara yonent bi suba ngoon wa arka'u te maa ngi julli ci jumaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ju nekk parce que dañ laan def bañ fa desee ñun ñu fa newoon dañ laan def alhamdulilah weer wañ am madinatul munawwara comme que fi jege rawdu sharifa mooy buntu boobu nga xam ne mooy baabu Aboubacar Siddiq boobu ñu ngi ko doon ubbi ay 2 heures de matin 3 heures lañ koy ubbi ñun dañ laan def bu 2 heures de matin jotee fekk ñu foofu buñ ubbee dañu dugg pour jege rawdu bi foofu ngay mën a toog di naafile di jàng alquran di jàng sa dogi 2 heures de matin ba bañ noddu fajar ñu julli fajar buñ jullee fajar ba pare de ñu génn dem ziyaare xabru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaare ji yonantu buñ ziyaare yonantu del siwaat duggaat si biir jumaa ji toog laasim jàng suñu dogi nekk fa jàng alquran indu fa ba tusubaar ñu julli tusubaar continuer toog ba tàkkusaan ñu julli tàkkusaan laasim toogaat fa dégg nga jàng dogi ngoon yi ba timis ñu julli timis buñ jullee timis wasifa continuer waat toog ba gee ñu julli gee buñ jullee gee génn dem ziyaare ji yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam encore daal di jaar noonu ñibbi buñ demee nag tëdd ba 2 heures de matin ñu ñëwaat ñun noonu lañ doon def dégg nga kon moo tax baqiitu biha shahran azuru wa arka'u weer woo xam ne maa ngi ziyaare yonentu sallallahu alayhi wasallam suba ngoon waaye julli bu ma julli foofu rek ci jumaam ji laa ko jullee alayhi salaatu wassalaam te jullee ci jumaa yonentu ñëpp xam nañ num ngëneel yu ci nekk ak yool bu rëy ba ca nekk kon waada dellu na rifaaqi sama setti lil mataari jëm ca mataar ba jëm ca aéroport pour ñibbi Sénégal waaye wa inna nii naka man nag baqiitu des naa bihaa ca Makka shahra na weer wu mat sëkk woo xam ne azuru maa ngi ziyaare yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam suba ngoon buñ jullee fajar ma dem ziyaare yonantu buñ jullee gee ma ziyaare yonantu door a ñibbi wa arka'u di jullee ci jumaa ji ay naafila ak farat salaamun ala qabril amini wa rawdihi salaamun ala quutin bihi alqalbu yashba'u kon salaamun maa ngi nuyu ak nuyoo maanaam maa ngi sëlmal rek salaamun ak sëlmal dégg nga lu alquran wax wa sallimu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon man usallimu ala qabril amini mooy salaamun ak sëlmal ala qabril amini salaamun ak nuyoo ala qabril amini yàlla na nekk ci qabru amin tur la ci tur yonent bi mooy kuñ hóolu ki ku jub ki
nga xam ne waa Màkka lañ ko doon bañ ko am looy dénkaane moom nga koy dénk parce que xam nga ne mooy amin loo ko dénk mu delloo la ko nanga ko dénki woon amu si benn soxla kon salaamun ak nuyoo ak jàmm ala xabril amini yàlla na nekk ci xabro kuñ hóolu ki wa rawdihi ak rawdoom bi mooy rawdu bi nga xam ne moo dend ak xabru bi yooyu yëpp yàlla na ci salaam xam waaye salaamun ala quutin bihi lqalbu yashbau kon salaamun jàmm ala quutin yàlla na nekk ci dund bi nga xam ne yashbau dana mu reggee bii ci moom alqalbu xol bi yashbau dana regg bii ci moom alqalbu xol bi dund bi nga xam ne xol bi ci moom rek la regg te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy dundub xol moom rek a fees xol yi kon ñu ngi julli ci moom ñu ngi sëlmal ci moom salaamun ala qabri al amini wa rawdihi salaamun ala quutin bihi al qalbu yashbau kon loolu la ci gépp a gàttal nag parce que oustaz Alaaji Roqi Touré firi na ko firi mu gën a jot lii may firi waaye li ma doon si gën di leeral mooy nii lañ def fii lañ wàcc ñu def nii ñu dëkk nii yooyu rek a taxoon mu ñëwaat si waaye bu duutoon ak loolu du ma ci ñëwaat waaw loolu moo tax ñu gàttal mbiri lool pour lu ñuy wax rek mooy firéem doy na sëkk walis ñun ñuy ñëwaat wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil